asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi tey dama bëggoon a ñëw rek waxtaan ak yéen li ñuy wooyee octet KO MO ak GO maanaam ay termes la yoo xam ne nii da ngay faral di dégg ñu koy utiliser wala ñu koy jëfandikoo te du ngeen xam peut-être au fond lan lay signifier te termes yooyu noonu li ay unité de mesure lañ daal ay nattukaay lañ pour fichier yi nga xam ne nii moo nekk ci ordinateur yi lépp loo xam ne fichier la rek boo bëggee xam fichier bi nan la toll termes yi la ñuy utiliser pour mën a natt fichier yooyu nga xam ne moo nekk ci ordinateur yi léegi pour gën leen expliquer na dem ci page bi topp ci présentation bi comme ni ma ko bindee fii nii comment on compte en informatique ni ma ko bindee fii dans la vie quotidienne on utilise les chiffres 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 loolu ñëpp xam nañ ne chiffres yooyu moom la ñuy jëfandikoo pour compter ci ñun suñ biir ñun doomu aadama yi mais bu dee en informatique comme ni ma ko bindee nii en informatique on utilise seulement 0 et 1 bu dee informatique 0 ak 1 rek moom la ñuy jëfandikoo pour compter maanaam loolu li muy tekki mooy ordinateur bi comme ni ma ko wanee ci photo bi noonu ordinateur bi xamul lu du ñaari chiffres yooyu si ordinateur boo mën di gis mu nekk fii rek moo xam téléphone la wala ordinateur parce que li may war ordinateur mooy lépp loo xam ne nii lu ñuy jëfandikoo la muy def ay calcul informatique loolu moom la ñuy ordinateur 0 ak 1 rek la ñoom la ñu xam donte ordinateur bi dina la génneel ci écran bi ay image wala mu génneel la ay vidéo wala mu mën laa def jouer ay son yu demee noonu jàppal ne loolu mu lay def lépp da koy basé wu ci 0 ak 1 information yi di ñëw 0 ak 1 lay doon bu ko defee 0 ak 1 yooyu noonu moom lay jël transformé ko ba mu mën a doon par exemple photo boo mën a gis wala mu nekk son boo xam ne mën nga ko déglu wala mu nekk vidéo boo xam ne mën nga koo seetaan wala mu nekk benn texte boo xam ne mën nga koo lire wala lu mën a doon daal lépp loo xam ne nii information la boo xam ne day jaar ci sa ordinateur 0 ak 1 lay doon loolu laa bëggoon ngeen xam ko parce que lu am importance la léegi bu ñu jógee ci loolu yi ñëw ci comme ni ma ko bindee nii en informatique un chiffre égale un bit maanaam xam na ne ñaari chiffre rek la ñuy utiliser ci informatique muy 0 ak 1 léegi 0 moom benn bit la 1 tamit benn bit la comme ni ma ko bindee fii par exemple 0 égale 1 bit 1 égale 1 bit léegi ma jël chiffre bii nii ngeen gis ni chiffre bii nii ma ne c'est égal à 8 bits parce que boo xoolee 8 chiffres lañu fi jël yoo xam ne nii 0 ak 1 ñoo composé léegi mu nekk 8 bits léegi nombre bi ngeen gis nii c'est égal à 8 bits nombre bi nii c'est égal à 8 bits léegi 8 bits yi nii c'est égal à 1 octet comme ni ma ko defee nii 1 octet mooy moom la ñuy wooyee 8 bits saa yu ngeen gisee 8 bits rek xamal ne 1 octet la dafa loolu nag dafa am solo foofu parce que foofu la ñuy déparé pour mën a maanaam natt li nga xam ne nii mooy fichier yi nga xam ne ñoo nekk ci ordinateur bi. léegi ni ñëw fii ci page bi nga xam ne moo topp ci présentation bi comme ni ma ko bindee fii signification de KO MO ak GO léegi KO mooy kilo octet su ngeen gisee KO rek xamal ne kilo octet lay signifier su ngeen gisee MO mooy méga octet su ngeen gisee GO mooy giga octet parce que yi ñooy unité de mesure yi nga xam ne moom la ñuy gën a utiliser ci ordinateur bi am na yeneen yoo xam ne ñoo gën a ñoo gën a am doole yi sax mais jàpp leen ne yii moom la plupart du temps yooyu ngeen di faral di gis daal léegi ñu ñëw fii ci par exemple comme ni ma ko waxee 8 bits égale 1 octet KO mooy signifier kilo octet moom tamit moom mi ngi tolloo ak 1024 octet MO moom mi ngi tolloog moom mooy signifier méga octet mi ngi tolloog 1024 kilo octet noonu lañ toppante daal GO mi ngi nekk giga octet mi ngi tolloog 1024 méga octet loolu dafa am solo trop pour ngeen xam ko xam ne noonu la affaire bi tolloo léegi nag loolu moo lay permettre nga mën a gis benn fichier xam ba xam fichier nga mën a comparer ñaari fichier daal xool ban fichier ñaari fichier yi ban moo ci ëpp parce que xam na ne moo ëpp méga octet moo ëpp kilo octet de même que giga octet moo ëpp méga octet ñu jàpp ne octet moom mooy quantité bi nga xam ne mooy unité de mesure bi nga xam ne moo ci gën a tuuti su ngeen gisee nii comme ni ma leen ko expliqué léegi nag pour ngeen gën ko comprendre ñu dem ci par exemple photo yi ma leen wan yii ci ay photo WhatsApp la WhatsApp lu ci ëpp leen ko ci gis par exemple nit bu leen envoyé benn vidéo wala mu envoyé leen benn photo wala yu demee noonu comme lii nii ngeen gis ni benn vidéo la moom mi ngi nekk 15 mots cela veut dire 15 méga octet bii mi ngi nekk 50 KO mi ngi nekk 50 kilo octet kon cela veut dire que ne kon fichier bii nii nekk 15 mots moom moo ëpp fichier bi nga nekk mi nga xam ne moo nekk nii 50 KO loolu nag li tax ma ci appesantir fii ma koy fësal fii li may signifier mooy
su ngeen gisee yenn fichiers yu diis yi bu ngeen ko bëggee télécharger ci WhatsApp bi day am problème parce que dafa diis par exemple boo jëlee 15 mots dafa diis tandis que 5 KO boobu diisut da nga gis yoo xam ne sax du mat KO octet lay doon 5 O la ñuy def octet 5 octet par exemple mën nañ def 5 octet wala 50 octet boobu tim boobu mooy gën a néew mooy gën a tuuti que ne 50 kilo octet waaw léegi daal jàpp na ne unité de mesure yooyu noonu lay doxee nga xam ne fichier bi ngeen mën di gis rek mu nekk ci ordinateur bi am na nu mu tollool ci unité de mesure yooyu nga xam ne moom laa leen won ci présentation bi nii loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal yi ñëpp baax na wa salaam